damaa ñëw leeral tey ci sénégalais yi lii nga xam ni mooy BRT bi doon lu mucc ayib loo xam ni bëri na réew Afrique yoo xam ne amuñu ko. Macky Sall ku nekk mën na koo ŋaññi waxal ko lu bon dëgg la ci cadre politique mais ci cadre tabax réew mi infrastructure yi mu def fi réew mi amul président bu fi mas a def. à l'époque boo masaan a jógee Dakar Touba di dem Dakar di nga def 7 heures de temps ci yoon bi léegi nag boo jógee Touba di ñëw Dakar 2 heures de temps maximum Kaolack 2 heures de temps maximum. kon sénégalais yi nga xam ne dañuy saboté ñooñu bëgguñu réew mi bëgguñu le développement réew mi ñoom seen intérêt personnel moo tax ñuy wax mais BRT bi mucc na ci ayib te confortable na te bëri na réew yu ko bëgg a am mënuñu ko am kon ñun la ko yàlla séddee kon nañ bàyyi soxot gi ak mbon gi iñaan gi parce que seetlu nañ ni sénégalais bëggul lu rafet ñoom dañuy bëgg à tout moment rek ñu di la gis nga nekk ci problème di yor lu bon jaaxle réew mi nag Macky Sall moomu ko te BRT bi Macky Sall moomu ko suñu alal la ñun sénégalais yi nañ ko jël sàmm ko utiliser ko jariñoo ko ëllëg bu ñu fi jógee suñu njaboot jariñoo ko mais pas ñuy toog fii naan lii bis la ak lii du bis boo ci duggee dugg bis da nga xam ne lii du bis kon nañu bàyyi wax ju bon jekk iñaan gi te xool lu jëmale réew mi kanam ñu jéem a taxawal réew mi tabax ko ci fulla ak dëgg dañ bàyyi werante bi dañ bàyyi intérêt personnel yi parce que lii lépp intérêt personnel rek moo ko waral wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.